kon nu fas yéene wéyal téereb Minanul Baaxil Xadiim fii siirati Cheikhil Xadiim. ñu tolloon ci fi Cheikh Mouhamadul Bachir doon leeral nekkinu murid yi ci réew mi jamono yi nga xamee ne sëriñ bu mag bi ma nga woon ca tukki ba ni mu ñibbisee. sëñ Basiiru nee na keroog bi sëriñ bi waree agsi Ndakaaru ba xibaar bi siiw murid yépp bég mbég mu rëy. magi taalibe yi ak seex si ñépp di waaj wuti Ndakaaru ngir teertu seenub sëriñ. état bi it teral leen lool, ubbil leen bunt yépp, boole ci yaatal mbedd yi, ubbi seeni xar kanam ci wane mbégte moo xam ne fàtteloo na murid yi mboolem la weesu woon ci ay ñaawteef yuñ leen tegoon te tegoon ko seenub sëriñ. ñu daldi indi sëriñ bi nag ci bato boo xam ne mi ngi jóge woon Gabon, ànd ak ñu teral ko teraanga ju mat sëkk, sàmmal ko mboolem ay bagaasam ba dara manqué wu ci ak li muy bari bari. loolu nag di cant ci yàlla mi nga xam ne moo ko defal xéewal yi ak ñeewantam gu nëbbu gi te làqu. nee na sëriñ Tuubaa de ba muy dem ku wéet la woon moom rekk te ñàkkoon lool, jëmoon ci réew mu lëndëm te tiis, jëm ci barab yoo xam ne ña ko dëkkee ñooy ñi gën a gàtt xel ci nit ñi te gën caa suufe ay mbir, te it dara waralut ñu yóbbu woon fa sëriñ bi lu dul tuuma yoo xam ne ay nit yu bon ñoo ko sos ba lu baax li état bi waroon a xam ci sëriñ bi ngir jariñoo ko sax dañ leen koo nëbb. biñ ko fa yóbboo nag ci réew yooyu sëriñ bi sax na fa ab diir bu yàgg, waaye mësula sabab lenn loo xam ne lu ko fay jëlee la, mësula jëlit benn dërëm ci ñoom. dafa dogu woon rek jublu yàlla ci jaamu ko ak saxoo mbindam mi nga xam ne ci lay liggéeyale yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ànd ak dundal sunnaam ci wax ak ci jëf. nee na sëriñ Tuubaa de fu mu mën a nekk faaw rekk sunu borom dina ko tàggatal ñoo xam ne dañ koy dimbale saa su ne ak di ko jox seen alal. loolu nag daa bokk ci lii dëggal lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man kaana lillaahi kaana allaahu lahu. ku nekkal yàlla ku ne de yàlla faaw mu nekkal la, te yàlla nag mooy jagleel yërmandeem ku ko neex. Cheikh Mahamadul Bachir nee na ginnaaw bi ñu xibaaree murid yi ñibbisig sëriñ bu mag bi nag fii ci réew mi, fukki fan ak ñeent rek lañ ci teg sëriñ bi daldi agsi Ndakaaru ci dal boobu ma la waxoon léegi. nee na mbeddi Ndakaaru yépp fees dell ak ay murid, délégation yi jóge fu ne ngir teeru ko ànd ak mbégte lool. Sénégal gépp yëngu penkook sowwu ngir bégguñu bég ci ñibbisig sëriñ Tuubaa fii ci réew mi. sëriñ bi daldi wàcc Ndakaaru tey ku ñu teral, mu daldi jël saxaar wuti Ndar ànd ak mbooloo mu bari mu ko doon gunge ci saxaar gi ba ni mu àggee Saint-Louis. ba mu àggee it def na fa ay fan, mbooloo mu bari fekk nañ ko fa di ko siyaare. ginnaaw bi ci lañ ko jox autorisation ngir mu dellu ci ay dëkkam. ci la daldi jóge Ndar jaar Louga daldi wuti Daaru Salaam gi nga xam ne mooy dëkk bi mu njëkk am ci Bawal. bi mu ñibbisee nag mbiram daldi gën a yokk, gën a jëm kanam. aw melow mit moom sëriñ bi raw fuuf na mu meloon ci bu njëkk, ci soññee ci lislaam ak yeesal diine ak digle lu baax ak tere ab safaan ak dundal sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak tudd yàlla ak bind xasida yoo xam ne rafetaay gi foo ko natt weesu na ko ba mel ni wurus ci tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak di julli ci moom sallallahu taala alayhi wa sallam ak di sant yàlla, ànd ak di déeyaaleeg moom déeyaale yu xóot yoo xam ne làmboo na xam-xam yu nëbbu te sew lool. yii yépp nag lum ci daan def ba mu demagul ci géej gi yokk na lu ëpp téeméer yoon ba mu ñibbisee. nee na xol yépp nag daldi koy gën a jublu, mbindeef yépp daw wuti ko ba ci sëriñ su mag si di ko seet si ak di jël ci moom li nga xam ne mooy la yees ci moom ci sariya ak xaqiiqa te jaare ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy ndigal luñ ko jagleel moom rekk ci biir ndigal li nga xam ne ñépp ko bokk ci lu dul daray biddaa wala jaxase. mu ne moo ndax koo xam ne day jàpp ci roy ku mu foog ne xam na rekk, ndax kooku dina yam ak ki nga xam ne moom daa xam la muy def xam gu wér te am ci basiira bu leer nañ muy gisub xol ba diggam ak yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di lenn. ndax ñaar ñooñu yam nañ? te loolu nag tontu li mooy déedéet, ñoom ñaar jegewuñu dara. Cheikh Mahamadul Bachir nee na sëriñ Tuubaa nag di dox ci leeruk sunu borom googu daldi set wecc nag ci topp ak roy kum mën a doon kudul yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te mësula jeng wala mu wàcc mukk alxuraanul karim ak sunna yonent bi ak li boroom xam-xam yi dëppoo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal ko. mu daldi am nag yoonu boppam woo xam ne yoonu wu beru la, wéeruwul ci kenn kudul yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te kenn doxul diggam ak moom.
moo xam ay werd la yum ko toftaleel te kenn mësu koo am lu jiitu wala sax muy lu jógee ci geneen kilifa te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal ko jox ko ci ndigal. ndax yoon yi jëm ci yàlla yépp kat moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy seen kilifa te mooy borom yoon wa, donte nag mënees naa askanale yoon wa keneen ku dul moom, waaye loola day doon li arab yi naan majaas rek, muy loo xam ne dañoo abbu aw tur rek di ko askanale ngir li kilifa googu jëlee tarixa bi ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy tarixa boo xam ne moom la suufiyanke yi dëppoo ci ne mooy werd. yoon woowu nag bokkul ak yoonu sharia bii nga xam ne moom la ñuy jaamoo yàlla, muy loo xam ne sunu borom daf ko bindee Sëriñ Tuubaa moo ñaale ko def ko muy jikkoom mu di ci dox naka jekk moo ko ay taalibeem. mu ne sëriñ bi daal mësula doon koo xam ne dafa topp werd yi rek ba neenal sharia, déedéet, ndax sharia moom day lu mat sëkk ba noppi, mënee su ko yokk mënee su ko wàññi, te lu waaye def lu dul sharia it dañ ko koy delloo xëpp ko te yàlla du ko nangu. moo tax Sëriñ Tuubaa moom ci shariatu la mas di dox giirug dundam, yar ci ak njabootam ba mu sax ci ñoom mu bàyyee leen ko fi ginnaawam. rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. mu ne ko ni yàlla nag na nga matal ci ñun leer te nga jéggal nu, ndax yaay ki nga xam ne yaaman lépp. mu ne ci nii nag la wutalee murid yi seen werd boppam ci ndigalul yàlla lu mu jaare ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te kenn doxul ci diggante bi. te incha allahu dinaa la indil dara ci téere bi ci ay werdam moom sëriñ bu mag bi ak dogam yi mu daan jëfandikoo ak lenn ci ay ndénkaaneem ginnaaw bu mu la indilee yenn xew-xew yi nga xam ne moo xewoon ci dundam lu njëkk. mu dellu siwaat nag ci la mu doon wax ci ñibbi gi. sëñ Basiiru daal di ne sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ba Daaru Salaam nekk na foofa weer, ginnaaw bi la fa jóge nag daal di dem ca këram ga ca Daarul Mannaan, foofa it nekk na fa ay weer, te diirub lim fa nekk nag nit ñaa ngi baagante këram saa su ne, ñii di ñëw ñii di dem, yoon yi jëm ci këram fees dell, guddeeg bëccëg kenn du noppalu, ñëpp di ñëw. ba loolu sax dafa mujj xaw a xatal état bi ci seen doxalin, ndax mbindeef yi amatuñu woon seen soxla su dul mbirum sëriñ Tuubaa. loolu it di loo xam ne moom sëriñ bi sababu ci dara, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, lu dul rek ne day taxawal diine ak dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ci ak sànni àdduna nag ci ginnaaw ak di joxe saa su ne alali àdduna ji koy dikkal dikk gu jégg dayoo, mu di ko jox ñiy laaj ak ñi ko yelloo. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na dafa mel ne rek nattu yi jiitu woon ya ko sunu borom tegoon, yàlla dafa def nattu yooyu muy waajtaayu ubbeeku goo xam ne daf cee nar a defal sëriñ bi ay xéewal ak i may ak i ngëneel, ni ko sunu borom daan defee naka jekk ak gaayam yu baax yi, ku ci mel na Seydina Yuusuf alayhi salaam, ginnaaw bi mu tumarankee ak at ya mu def ca kaso ba, te loolu lépp nag mujj doon ak ubbeeku ci moom, akuk nguur akuk dëgër ci àdduna. naka noonu it xatal gi nga xam ne xataloon nañ ko ki sëriñ bi di liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam, ak lor yu metti yi ko ay noonam daan lor, ak pexe yu bon yi nga xam ne saa su ne ñi ngi ko daan fexeel, te loolu lépp nag mujj doon ak ubbeeku ci moom sallallahu taala alayhi wa sallam ak ndimbalul yàlla. loolu mooy li sunu borom di wax ci alquran naan wa'ada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihaati la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum allazi irtadaa lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan. nee na yàlla de dig na ñi ko gëm ci yéen tey def lu baax ne dina leen wuutal ci kaw suuf ni mu ko defalee woon ñi leen jiitu woon ngeen nekk kootaayam, te dina dëgëral ci yéen diineem ji mu gërëm, te lépp lu ngeen di ragal ci seeni noon dina leen may aw fit ba ragal gi soppi ko ak ñeme ak wóolu. mu ne te yàlla nag lépp lu waay bàyyi ngir moom yàlla dina ko wutal la gën. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na waaye lii lépp nag teewul dogu gu réy gi nga xam ne naka jekk kàccoor yi dañ koo dogu woon ci yàqat diggante Sëriñ Tuubaa ak tubaab bi, loolu dafa gën a yokk ba mujj sax ñu sosal ko tuuma yoo xam ne moo gën a mag fuuf tuuma yu njëkk yañ ko sosaloon ca tukki bu njëkk ba, muy tuuma yoo xam ne yëngaloon na réew mi lool, ndax dañ ko tuumaal ca état ba ne leen Sëriñ Tuubaa de këram daa fees dell ak i ngànnaay ngir xare bu mag bu muy waajal moog ñi mu àndal, te muritam yi nga xam ne seenub lim dafa bari lool, daanaka mat nañ ceeru waa réew mi, ñoom ñëpp ñi ngi kompaloo ci suuf ak lenn ci waa état bi ak lenn ci waa réew mi ngir fépp gu ñuy waaj, muy révolte goo xam ne xeex bu metti lay indi te ci seen kaw lañ jëm. noonu it lañ leen joxe yeneen xibaar yoo xam ne day gën a lëntal nañ ko defee woon ci tukki bu njëkk ba, muy ñàkk a wuyu si sëriñ bi ak nam doon yeexamtaloo. loolu it ñu dugal ci ay wax yoo xam ne daa gën a lëntal diggam ak tubaab yi, te yeex a wuyu si sëriñ bi kat dara waralu ko woon lu dul loo xam ne dafa dox diggam ak boromam ci doon xaar ndigal rek
boole ci kër-këri nit ñi ci moom saa su ne ak seenu bari ba mel ni ay njéeréer, boole ci it melokaanu administrateur bi nga xam ne moo sababoon tukki bu njëkk ba, muy ku rëy te dëgër bopp te gëm boppam te xamadi lool te bari aw ay lool. mu daal di digle nag moom waajooju ne nañu waajal armée bu mag te am doole, réew mi mépp fu fi ab soldaar nekk nañ ko jëli ngir ñu songi sëriñ Tuubaa ci Daarul Mannaan. te sëriñ bi moom lii lépp yëgu ci woon dara, waaye bi mu ko yëgee it dara yëngalu ko ci seen armée boobu ak mbooloo ma la muy bari bari. moom daal ma nga boof rekk ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sax ci jaamu boroomam ba yàlla jox ko ndigalul dem wuy ji leen mu soog a dem, jaare ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci lay soog a dem. mu garantil ko it ne ko dara du yàqu ci kanamam ak ci ginnaawam incha allah.